الله أكبر الله أكبر. الحمد لله حمدا كثيرا وصلى الله على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد mbokki jullit yi li war doomu aadama bu nekk mooy mu settantalaat mbiru àdduna bi nga xam ne dañ ciy dund, bàyyi xel ne yëngatu gi fi nekk ak daw gi nga xam ne da koy daw dina mës a am bis mu taxaw. moom borom bi subhanahu wa taala moo ñu wax ne guddi gi ak bëccëg bi dem bi ñuy dem ak a ñëw di wuutalante, nee na moom moo ko defee noonu moom subhanahu fa mu jëm ak fa mu mujj ci taxaw mu am lu bari lum ci jàngee, waaye kenn ku nekk mu delloo wat ko ci boppam. loolu moo tax jaam bu nekk war na xam ne dund gi nga xamante ne da koy dund fii ci kaw suuf ay fan yu néew la, dafay romb di dem gu gaaw comme sa noyyi ak nokki gi ngay noyyi ni muy rombee di dem te doo ci sax bàyyi xel. benn noyyi boo noyyi mu dem lu wàññeeku ci sa dund la, loo xam ne moo fexe ba delloo wat ko, waaye doomu aadama du ci bàyyi xel. kenn ku nekk ci ñun bàyyi xel ne moom ci jëmmi boppam ay fan la rek yu ñu dajale, ay fan yu ñu boole. saa bu benn bés demee xamal ne am na lenn lu wàññeeku ci yow loo xam ne du delloo si. jullit bi, jaamu yàlla bi góorgóorlu ba bañ a woru ci àdduna ak taaru àdduna ak neexitu àdduna ak poñetum àdduna, ndax yonente bi alayhi salatu wasallam dafa waxoon ne àdduna dafa taaru ba pare neex ci làmmiñ, muy ñaari tentation yi ci daje. ad-dunya xulwatun xadira wa inna allaha mustaxlifukum fiha li yandura kayfa taamaluun. suñu borom subhanahu wa taala indi ñu fi ngir nattuñu xool kan mooy rafetal ci ñun jëfam, naka la ñuy taxawee ci àdduna. kon jullit bu nekk wala nit képp koo xam bëggal na boppam texe war na góorgóorlu ba bañ a waru ci àdduna bañ koo nax, ndax àdduna dafay jeex, àdduna li fi nekk lépp daf fiy jóge. te noonu la ko borom bi subhanahu wa taala melalee ci alquran bi mu ñuy wax ne àdduna bi ay caaxaan rek la ak fo rek la, waaye kër gi nga xam ne mooy kër gu am solo gi dëgg mooy kërug alaxira, ndax loolu mooy li nga xamante ni dafay des. ndax lépp lu bees ci àdduna bi dina ràpp, bis dina mës a ñëw mu ràpp. lépp luñ fi yëkkati ci li tabax àdduna bis dina mës a ñëw mu tegu ci suuf, mu jëm ci suuf. lépp lu fi yëkkati ko rek ci li ñuy tabaxee àdduna bis dina mës a ñëw mu dem ci suuf. loolu moom la yonente bi alayhi salatu wasallam waxoon ba nga xamante ne raw nañ gëléemam ga nekkoon ca Madina doon gëléemu yonente bi alayhi salatu wasallam. gëléem gu ñu fa indi mu raw ko, bis benn kaw jóge ci àll ba indi gëléemam, ñoom ñaar ñu rawante, gëléemu kaw bi raw gëléemu yonente bi alayhi salatu wasallam. loolu metti saxaaba yi ba seen kanam soppeeku. yonente bi alayhi salatu wasallam seetlu loolu ci ñoom ne leen xanaa gëléem gi ñu raw da leen a metti, ñu ne ko naam. mu ne ko yàlla, mu ne leen yàlla warlul na boppam ne àdduna bi amul lu fiy yëkkatiku ci mbiru àdduna lu dul ne bis dina mës a ñëw yàlla wàcce ko ci kaw suuf, wàcce ko ba mu delluwaat ci suuf. kon lu fi yëkkatiku rek ci suuf la jëm. loolu moo tax nit ki di war di bàyyi xel loolu bu baax, bañ a topp àdduna ak taaru àdduna ba waru ci loolu, fàtte li nga xamante ne bi moom moo ko fi indi woon. Saïd ibn al-Musayyab nee na benn bis Omar ibn al-Khattab bi mu nekkee xalifa jiite jullit ñi, jiite àdduna, lu bari ci kilifteef nekk ci loxoom, yàlla jox ko. dafa ànd ak jullit ñi dem aji. bi muy aji mu romb Dajnaan, muy benn xur bu nekkoon ci booru Màkka. mu taxaw xool xur bi ba mu yàgg mu tudd yàlla, delloo boppam, delloo xelam ci yàlla. mooy nit ci enseignement yi nga war di tiré ci àdduna, doxuk àdduna ak soppiku gi nga xam ne mooy am, yëkkatiku, wàcceeku, situation yi nit kiy jaar, lépp nit ki war na ci di jàngee lu bari. xam ne kon suñu nekk fii nekkul lu éternel, nekkul lu sax, daf fiy jóge. ndax ci loolu lañ yàlla sàkkee, ci loolu tamit la ñuy dund ba ñu fiy jóge. Omar ibn Khattab tudd yàlla subhanahu wa taala ne xur bii di Dajnaan daan naa fi sàmmal sama baay di Xattaab ay gàtt. mu nekkoon ku tàng xol, naqari deret lool, daf ma daan sonal, su ma liggéeyee mu yokkaat ma liggéey, su ma gàttañ loo mu dóor ma. tey maa ngi nii ci kaw suuf di dox, amul kenn ku may ragal sama digganteeg sama borom, amul kenn ku may ragal. laysa bayni wa bayna allahi ahad. ginnaaw ba lan la def, dafa daal di wax ne la shay'a fi ma tara bashashatuhu tabqa. dafa daal di teg ci loolu ay way, daal di wax ne amul lenn loo xam ne gis nga ab taaram ci kaw mu rafet ci àdduna mu yem la, taar boobu di nekk luy des.
la shay'a fi ma tara tabqa bashashatuhu kon lépp loo gis rek ab taaram nekk ci àdduna mu yem la neel xamal ne taar boobu dina mës a dem mu ne yabqa al ilahu wa yuuda al maalu wal waladu yàlla rek moom moo fiy des waaye alal jeeg doom yeeg liñ fi puukare woo lépp di ko ëppalante dafay dee daf fiy jóge dina alku dina sànku loolu la Omar ibn al-Khattab wax daal di tudd ñi nga xamante ne ñooy buur yi fi nekkoon mu tudd Hurmuz ne lam tuxni an Hurmuzin yawman xazainuhu wal xulda qad xaawalat aadu fama xaladu mu ne benn buur a ngi fi woon noonu buur bu mag nekkoon ca Yemen yor lu bëri ci nguur yoroon lu bëri ci ay trésor nee na trésoram yooyu jëriñu ko dara nee na ñi fi jaaroon ñëpp daan jéem a ut l'éternité pour sax si dàq mu ne ñoom ñëpp jóge nañ fi tey dañuy nettali seen i mbir am na ñoo xam ne seen civilisation ay traces yu ndaw lañ fi bàyyi te tabaxoon nañ ci àdduna nguur yoo xam ne ak civilisation yoo xam ne ku ne leen woon bis dina mës a ñëw ay nit toog di waxtaane seen i mbir nit ñi duñ xam yan yeneen ñan duñ ko gëm waaye àdduna mbiram noonu la demee doomu aadama bu fiy dund moom li muy dund rek lay gis du bàyyi xel li nga xamante ne bi moom moo nekk ci ginnaawam mu daal di wax ne naka noonu tamit Suleymaan alayhi salaam li ko yàlla joxoon ci nguur goo xam ne joxu ko keneen ci jaamam nee na loolu taxu koo sax dàkk ci kaw suuf terew ko fee jóge bis bi muy génn àdduna di faatu ñi nga xamante ni ñoo ko doon liggéeyal ci nguuram ñoom ñoo ko waroon falamma qadayna alayhi almawta ma dallahum ala mawtihi illa dabbatu al ardi taakulu min saata falamma xarra tabayanat il jinnu la yàlla wax bi mu faatoo ak ni nguuram toll woon benn bàyyi ma bu ndaw di max nga xam ne lu ñàkk solo la moo xamal ñi ko doon liggéeyal ne Suleymaan faatu na ndax ni mu toogee ci piliyaan bi daal di téye yat wi sukkandiku ci soonu ci max bi di lekk yat wi ba yat wi fënax daal di damm ci la daanu yàlla ne bi mu daanoo ci lañ xam ne ndakate Suleymaan faatu na loolu di wane ne kon ndakate nguuru àdduna du taxa sax kenn moo tax mu ne Suleymaan yàlla tàggataloon na ko jinne yi tàggatal ko doomu aadama yi ñu koy liggéeyal waaye loolu tax ko woon a sax ci kaw suuf loolu kon la Omar ibn al-Khattab wax ne ana buur yi fi nekkoon doon ay buur yu mag yore woon ci alal lu bari di joxe nit ñi di jóge fu ne di daw di dem ci ñoom pour ñu jox leen ca loolu ñu yor nee na tey dañ leen di nettali di leen fàttaliku mu ne kon xam leen ne ab déeg la boo xam ne ku ne di nga fa dem naan ku sa heure naan jot rek di nga naani ji la budda min wirdihi xawdun hunalika mawrudun bila kadibin la budda min wirdihi yawman kama waradu déeg boobu ku ne di nga ca dem kuñ ca woo nga wuy jute mooy déegu dee déegu faatu ak déegu jóge fi loolu moo tax kon nit ki nga xam ne dafa ànd ak am xel nit ki yeewu te muus mooy koo xam ne day jël li nga xam ne mooy àdduna bi nga xam ne buy jeex la luy yàqu la mu jëndee ko li nga xamante ni bi luy des la mu jël li nga xamante ni lu ñàkk solo la jëndee ko lu nga xamante ni bi lu cher la te mooy alaxira comme ni nga xamante ni gaa yi Firawna doon jëfandikoo ci njabar bi yàlla defee ngëm yàlla tàbb ci seen xol ci liñ gis yàlla jaarale ko ci loxo Muusa muy dëgg ju jóge seen borom ñu xam ne li dëgg la firnde la bu jóge ci yàlla ñu gëm yàlla Firawna tàmbalee na ne tëkku lu mu leen doon tëkkoo àdduna intérêt yi mu leen daan jox ak faveur yi mu leen doon defal loolu lay téye ndax dañ doon wax naan inna lana la ajran in kunna nahnu alghalibin liñ doon wax Firawna mooy da ñuy jox ay récompense ay neexal bu ñu gañee Muusa moom li mu leen doon wax mooy innakum idan la min al muqarrabin su ngeen ko gañee ci seen li ngeen indi dinaa leen boole ci ñi ma jege mooy chaque fois corruption bi nga xamante ni ki yor nguur dina la ko corrompre ci alalu àdduna ak neexalu àdduna ak ay poste ak ay faveur yu mu lay defal waaye bi yàlla defee ngëm yàlla dugg ci seen i xol bañ ñam caf ak ngëm yàlla fàtte nañu loolu bi leen Firawna di dëkku dañ ne ko defal lu la neex lan nu'siraka ala ma jaana min albayinati walladi fatarana faqdi ma anta qaad sa tëkku yeeg sa privilège yeeg sa nguur geeg sa yi nga yor du tax mukk ñu jël la teg la ci kaw suñu boroom teg la ci kaw dëgg ju wér ji nga xam ne leer nañu ne ci yàlla la jóge loolu moom dinañ ko topp te ndigali yàlla tamit duñ ko jël di teg yenn ndigal ci kawam defal nag lu la neex faqdi ma anta qaad ndax yow mu yoruloo lu dul àdduna rek nga yor àdduna kese nga mën a def ñu daal di koy wax ne ko inna amanna bi rabbina li yaxfir lana xataayana wa ma akrahtana alayhi min as-sihr wallahu xayrun wa abqa
la foofu lañ teg seen bët moo tax lim leen di tëkkoo safu leen mooy wallahu xayrun wa abqa gëm nañ yàlla di séentu di am rafet njott ne yàlla dinañu jéggal bàkkaar yi ñu doon def ak li ñu daan defloo ci ay ñaawteefi njabar ak yu mel noonu daan ko naxe nit ñi tey dem nañ ba dëgg leer nañu ñu jël sacrifice ak courage bu toll ne bàyyi privilège yi yépp dellu ci dëgg te loolu ñu bëri am mënuñu ko même bu leen dëgg leeree intérêt yeeg privilège yi day àgg ci ñoom foo xam ne du ñu am courage bu dellu ci njub dañuy continuer di xeex dëgg te yàlla nag moo gën fuuf te moo gën a am ak mujj googu moo am solo ndax lii nga ñuy wax ni yépp dafay jeex loola kon la ku am xel di def mooy teg sa bët ci li nga xamante ni du jeex doomu aadama bi yàlla subhanahu wa taala may xel war naa itam profité ci bis ak fan yi nga xamante ne yàlla appal na ko ko fii yàlla defal na ko fii mu jëm cee wut ngërëm boroomam subhanahu wa taala nga war a xam yow doomu aadama yi bi ne itam fan ak bis yi nga xamante ne ñi ngi romb dafay jeexital ci yow kon fexeel di jeexital ci ñoom am na lu ñuy def ci yow yow itam fexeel di def ci ñoom ndax li yàlla waxoon mooy wa man nuammirhu nunakkisu fi lxalq mooy lu la fi yàlla dundal rek dina ko delloo ci yow muy ak magal ak màggat ak néew doole goo xam dina nekk ci yow benn fan bu jóge rek lu wàññeeku ci yow la wa man nuammirhu nunakkisu fi lxalq afala yaqiluun nga war a xam itam yow doomu aadama ne nit ñi li ñu nekk di ci kër kër yépp ci seen mbiri àdduna di ci jeexal seen dund génn ñu ñaari xaaj koo xamante ne ku gañe la ku jaay la njaay moo xam ne da caa gañe am ci bénéfice bu rëy ak koo xam ne dafa perte yonente bi alayhi salatu wasallam dafa waxoon ne kullu nnaasi yaxdu fa baa'i'un nafsahu fa mu'tiquha aw mubiquha daf ne nit ñëpp dañuy xëy ki toog këram sax dafa xëy ndax nit ki bu xëyee foog mu yëngatu dañ leen wax ne kullu xayin mutaxarrik kullu xayin faal fekk dund mi ngi ci doomu aadama bi rek mi ngi yëngatu mi ngi xëy mu ne nag bu ñu xëyee ñaari xaaj la ñuy doon koo xam ne jaay na bakkanam mu jural ko texe jural ko njariñ jural ko mucc ci mbëgalu safara ak koo xamante ne jaay na bakkanam daal di koy alak tàbbal ko ci lu nga xam ne dafay waral ci moom mbugal bu ëllëgee jéemal fexe kon nga xool yow ci ñaari catégorie yooyu ban nga bëgg a bokk te nga bàyyi xel ne yàlla subhanahu wa taala mooy tondikuloo na la nga waru ci àdduna yéemu ci àdduna topp poñatum àdduna ak neexiti àdduna ndax loolu dafay dox sa digg ak jubluwaay bi nga xam ne moo tax yàlla sàkk la indi la fii ci kaw suuf moom borom bi subhanahu wa taala mi ngi doon wax ne yéen doomu aadama yi na ngeen xam ne dig bi leen yàlla dig dëgg la dara du ko wutal bis di ngeen mës a ñëw yàlla dekkil leen yéen ñëpp mu dajale leen fay leen seeni jëf kon dig boobu dëgg la kon nag fala taxurrannakum alxayaatu dunya fexe leen ba àdduna bañ leen a nax ba àdduna bañ leen a wor seytaane mi nga xam ne day jëfandikoo àdduna tamit pour gàllankoor leen ba mission bi yàlla indee leen fii ci kaw suuf du ngeen ko mën a taxawee fexe leen tamit ba naxaatekat boobu bañ leen a nax te kenn ku nekk ci ñun tamit war na xam ne benn bis boo xamante ni passé na ko fii ci kaw suuf benn fan boo dund rek ci kaw suuf ab lay la bu tegu sa kaw ëllëg boo taxawee ci sa kanamu boroom yawmal qiyaama Abdullah ibn Mas'ud nee na yonente bi alayhi salatu wasallam nee na doomu aadama yawmal qiyaama fañ koy rek léeg-léeg ay jëfam du fa jóge li fekk laajuñu ko juróomi mbir laaj ko ci responsabilité am liñ koy njëkk a laaj mooy dundam ci lan la ko jeexal dund gi la yàlla joxoon fan yi la yàlla joxoon semaine yi la yàlla joxoon at yi la yàlla joxoon ci loo ko def ci lan nga ko passé ndax ci lu baax la ndax ci lu safaanoo la ndaw gi la yàlla joxoon kattan gi nekk ci yaram bi énergie bi cawarte gi ci lan la ko nit ki jeexal ci lan la ko nit ki passé ak yeneen yi nga xam ne dina ko ko laaj ci alalam fu mu ko fàggoo ak ci lan la ko def ak li ko yàlla xamal ci lu baax mu xam ko lan la ci def loolu yëpp des na ko laaj doomu aadama al imaamul Buxaari dafa am bunt bu mu ubbi bu am solo ci téeram boobu di aljaamiu saxiix mooy dafa ubbi benn buntu ne baabun man balaga 60 sana faqad aadara allahu ilayhi fi l umr bunta ngi nii boo xam ne li muy wax mooy képp koo xam ne dund na ci kaw suuf ba def fi juróom benn fukki at 60 ans kooku yàlla ngantal na ko mooy yàlla jox na ko ci dund lu mu mën a góorgóorloo def fi lu tax yàlla jéggal ko yàlla yërëm ko mu daal di indi ne li qawlillahi taala awalam nuammirkum ma yatadakkaru fihi man tadakkara wa jaakum nadir ndax dafa am ñoo xam ne ëllëg bu ak texee di kàbbee seen kaw bañ texee di li ñuy wax mooy yow suñu borom dellooñu
ci àdduna bu ko defee ñuy jëf jëf yu baax yu wuute la nga xam ne moom lañ doon def ci ay safaan lan la leen yàlla di tontu lim leen di tontu mooy yéen a ngi sàkkuwaat geneen dund ma ndox dama leen joxul woon ci dund loo xam ne mënoon ngeen cee góorgóorlu def lu baax lu ma leen yërëmee ci bisu tey bi kon bis yi la fi yàlla jox pour nga góorgóorlu ci la ba faggu ci yërmande yàlla ëllëg kon benn bis bu fi jàll rek xamal ne ab lay la ëllëg buy tegu sa kaw mu daal di indi xadis bi nga xam ne mooy xadis abi hurayra bi yonente bi alayhi salatu wasallam di wax ne a'zara allahu aaya bi ci boppam bi ko alimaam albuxaari watale ba pare ne awalam nuammirkum ma yatadakkaru fihi man tadakkara wa jaakum annadir annadir alimaam albuxaari daf ne ashayb daf ne mooy bijjaaw wa jaakum annadir tekkeew ko ab yonent bi dikkal na leen waaye daf ne ab annadir mooy xuppaatekat bi dikkal na leen moo ndax dundalu ma leen woon ci àdduna loo xam ne mënoon ngeen cee góorgóorlu delloo ci seen xel ci yàlla xam ne war ngeen a jaamu yàlla war ngeen a def lu baax te tamit xuppaatekat ba dikkaloon na leen moom xuppaatekat bi tekkeew ko yonent bi alayhi salaam ki mu ko tekkee mooy bijjaaw mooy boo gisee bijjaaw xamal ne nazir la mooy mi ngi lay préparé di la wax waajal allahu almustaan mu daal di indi xadisu abi hurayra bi yonente bi alayhi salatu wasallam waxee ne a'dara allahu ila imri'in axara ajalahu xatta ballagahu 60 sana yàlla ngantal na jaam boo xam ne bàyyi na ko fi ci kaw suuf mu dund lu tolloog juróom benn fukki at di xadis bu wér di xadis abi hurayra yonente bi alayhi salatu wasallam ne kon ku yàlla may juróom benn fukki at ci kaw suuf amatuloo lay sa digganteeg sa borom kon li mu tekki mooy li la fi yàlla di jox ci ay fan nga koy dund day teggi ci yow lay ëllëg yowmal qiyaama ndax temps la boo xam ne mënoon nga cee góorgóorlu jëf te xam ne yërmande yàlla yaatu na benn sujjóot bi ngay sujjóot benn julli bi ngay julli amaana xëy na ci ngay amee yërmande yàlla bi lay dugal aljanna bu ëllëgee kon kenn ku nekk ci ñun war naa góorgóorlu gën a xër ci ay waxtoom bañ a yàq ay waxtoom ak di ko jeexal ci loo xamante ni bi amalu ko njëriñu àdduna amalu ko njëriñu diine Abdullah ibn Mas'ud daf doon wax naan rëccu ma rëccu bu toll ne ni ma rëccoo bis boo xam ne dund naa ci ba jant bi so ma xam ne lu toll noonu wàññeeku na ci sama dund te samay jëf yokkuwu ci seetlu ma lenn ci samay jëf loo xamante ne lu yokku la nee na rëccu gu ma rëccu loolu amul benn rëccu bu ko gën a tar ci man kon jàmm bi war naa góorgóorlu ci di waajal boppam balaa waxtu wa di jot xam ne war naa dem kon muy waajal heure demam bañ a nekk ku sàggan ak a gàttañlu ba waxtu dem jot nga naan waaw teñ maa mayaat tuuti temps teñ maa reporter heure bi ba beneen jour wala ba beneen yoon loolu mooy li yàlla di wax ne doomu aadama day nekk ci kaw suuf di foow ak a caaxaan seytaane nax ko àdduna jey ko ba dee dikkal ko li muy wax mooy yow yàlla sama borom delloo ma ci àdduna bu ko defee dinaa góorgóorlu dinaa gën a def lu baax dinaa borom bi subhanahu wa taala ne loolu kàddu mbébét la rek bu muy wax waaye mënul nekk ndax boo xasee génn buntu bi tëju na sa ginnaaw kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yubaasuun am na lu dox sa digganteeg fa nga jóge woon te loolu mënoo koo franchiraat di dellu kon am na beneen dimension boo dugg ak beneen vie boo xamante ni bi ci nga jëm kon ak dellu mënatul am fii ngay des ba keroog yàlla dina dekkal nga jaamaarloog jëf yi nga xamante ni moom nga nekkoon di ko jëf kon nit ku nekk war na bañal boppam loolu ci góorgóorlu ci même bu dee benn waxtu moo la fi dese nga góorgóorlu ci ngir am ci li nga xamante ni mooy njëggal ak yërmandey borom bi subhanahu wa taala kenn ku nekk ci ñun war a xam ni dee moom bu ñëwee du la moy mukk kenn ku nekk bu sa waxtu jotee da ngay dem kenn ku nekk bu sa waxtu sa àpp bu jotee da ngay dem loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ne mooy ki nga xam ne moo not jaamam moom yàlla subhanahu wa taala huwa alqaahiru fawqa ibadi wa yursilu alayhim xafada moom yàlla subhanahu wa taala moo not jaamam ñi ci tiim leen ci kattanam tiim leen ci jëmmam subhanahu wa taala ak ci ay ndogalam ak ay bëgg-bëggam subhanahu wa taala ak ci ay melokaanam yu kawe moom mooy yebal ci jaam ñi tamit ay ndaw muy malaaka yi yoo xamante ne ñoo leen di wattu di leen sàmm bu ko defee ñu mën di continuer di dund comme ni ko seen borom bëggee ci kaw suuf waaye buñ demee nag ba dee dikkal kenn ci ñoom yàlla nee na dina yebal malakul mawtu mook ay gaawam ñu ñëw jël ruuxam te duñu gàttañ lu benn yoon ci loolu mooy ñoom amuñu retard duñ ñëw naan dafa amoon embouteillage bu amoon ci yoon bi moo tax ñu tardé 2 minutes waxtu wi nga xam ne ci la nit ki war a faatu ci benn seconde bi wala millième de seconde sax ci la ñuy jël ruuxam
moo tax mu ne tawaffathu rusuluna wa hum laa yufarrituun lan la ci teg summa ruddu ila allahi mawlaahum alxaq ala lahu alxukmu wa huwa asrau alxaasibin mu ne bu ko defee dañuy jël seen ruux ndax faatu jot na bu ko defee buñ jëlee seen ruux ci luñ kuñ leen di delloo ci yàlla seen borom yàlla mooy seen kilifay dëgg bu ñuy wax kilifa ku mu neex nangoot fi sa kilifa ci àdduna ku ne nga kilifa woo ko waaye nee na summa ruddu ila allahi mawlaahum alxaq te itam yàlla moomu rek mooy atte ci diggante jaam ñi bu ëllëgee moo tax mu ne ala lahu alxukm wa huwa asrau alxaasibin te moo gën a gaaw ci kuy réglé subhanahu wa taala kon mooy régleel jaam ñëpp seen i jëf ci benn taxawaay boobu nga xam dinañ ko taxaw subhanahu wa taala waxkat ba waxoon ne huwa almawtu la manasa minhu wa mahrabu yuxaqu daa an naashihi daaka yarkabu dee ngi noonu kenn mënu caa rëcc kenn amul dawuwaay boo xam ne mën nga koo daw làqatu fa ba dee romb la ne gisu la dañuy jiitlante rek doomu aadama yi dañuy jiitlante di toppante bu ñu teggee kii ci lalub deewam keneen yéeg kon ku wàcc sa morom yéeg la yal nañ yàlla defal ba bu muy ñëw fekk ñu ci anam bi gën a rafet te bu amee tamit yàlla jéggal ñu yàlla yërëm ñu yàlla bañ ñoo xool ci suñu gàttañ waaye mu xool ñu ci yërmandem yal nañ yàlla sàmm te taxawuñu ba àdduna bañ ñoo détourné ba dox suñu digganteeg jubluwaay bi taxoon suñu borom indi ñu fii yàlla buñ yàlla boole ci ñi àdduna nax ak ñi nga xam ne àdduna war na leen ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين